lii nag moom laa lay dénk nga xam ne lu ko wax ci sëriñam ak wirdam wa rek du ko ëpp warees na ko wax ci sëriñ bi ak wirdam kon nag na nga topp wirdu sëriñ bi jàpp ci bu baax a baax boo ko defee day da nga tàggoo réer da nga daldi maneeg sa boroom am ngërëmam tey ak ëllëg kon bala noo génn wirdu wi nu leeral ne waxtu bi ñu koy def dafa am muxtaar ak daroori bu dee suba gi moom bu njël jotee rek njël bi fajar gu jëkk fa la waxtu muxtaar wa tàmbalee ba jant bi fenk waaye nag nga def ko gannaaw boo jullee suba ba noppi digganteem ak jant bi fenk moo gën nga def ko ci njël gi nga xam ne fajar fenk gut teewul nag boo dee bari ay soxla ak ay gàllankoor yoo xam ne def ko ci waxtu woowu moo lay gën a jàpp ni mën ngaa def ci njël googu digganteem ak bala ngaa julli suba bu jant xasee fenk nag foofu la daroor yu tàmbalee ba tisbaar soo ko deful nag ba tisbaar jot moom yaa waxtu yëpp raw na la muy muxtaar jàll na daroor yi jàll na fay nag bor moo ca des ba tey saa yu takkusaan jotee rek moo xam julli nga moo xam julliwoo foofa la muxtaarum wirdu wi tàmbalee dem na waaye moom it nga bàyyi ba sëlmal takkusaan moo gën def ko njëkk ngay julli takkusaan bu jant bi soyee ñu ne fala muxtaar ma yam fala daroor yi tàmbalee ba fajar fenk boo ko yeexee nag ba fajar fenk moom kon li ñu wax raw dal na la maanaam wirdu wi raw na la yaay waxtoom yépp muy muxtaar daroor yi yépp jàll nañ fay bor moo des saa yu la wirdu wi rawee rek nga war koo fay li gën it mooy nga gaawe fay ga ndax nit xamut ak dundam fu muy yem kon nga jàpp ne bul ne wirdu wi tudd yàlla rek la dama koo coobare woon di bëgg lu baax defe ne bu la xasee raw du jara fay day mel ne loo nisaroon li ñu wax ne boo nisaree ak topp yàlla day daal di war wirdu yi boo ko xasee jël day mel da nga koo warlu nga xam ne saa yu la rawee rek nga war a taxaw temm ci fay ko kon nag bala nga cee dugg na nga ko teylu bu baax ba boo ci duggee man koo saxal man koo wéyale ak lu mën di am man maa ngi jàpp ne di ko def te ñàkk a matale sart yi ñàkk a matale waxtu yi ñàkk koo fay ca ba nga ci amee bor ak lu mën di am jéemul rek di def kem na nga mane yàlla mën naa def nga am tawfiixi di ko defe nañ ko bëggee ca waxtu wañu ko bëggee ci baaxu yàlla ngëneelul sëriñ bi tambihun li ak yeete la mafhumu shaykhi tarbiyati maanaam sëriñu tarbiya daa bëgg a leeral mbirum sëriñu tarbiya li tax ñu di ko wut ak luy cosaanam xadd ajmaa dogu na al ulama way xam ña xala annahu ci naka lay mbir moo di yajibu dana war xala kulli mukallafin ci mépp mukallaf xaaqilin mu di aji xellu ay yurida mu namm taxliisa nafsihi xeetli boppam génne boppam minar radaili ci xeeti caay-caay yi an nafsaniyati yi ko jóg bakkan wa shaytaniyati ak yi ko jóg saytaane bi talabi shaykhin ci sàkku ab sëriñ murshidin bi aji jubale mutabaxirin ku di aji géeju fil xuloomi ca xam-xam ya aarifin koy aji xam bil xuyoo bi ca sikk ya wal xilali ak
ràgg ya naasihin kuy aji laa biir fa yulqiya te muy sànni ilayhi jëmale ci moom alqiyaadata wammat ga wayet baaxate muy topp awaamirahu ay ndigalam wala yuxaalifahu te du jiyoog moom fi shay'in ci dara lim lay njëkk laa biire mooy ne la wóor ni day gaa yi amuk xamaku xàmmee nee nañu mukallaf mu ne di ci ëpp yàlla da koy nattoo ay xeeti caay-caay yu bakkanam yoo xam ne seytaane moo koy def ci moom bakkanam am ci moom cër seytaane am ci moom cër yóbbe ko nag ay xeeti bon bon yoo xam day nekk ci biiram ñoom nag nee nañu ñoom ñooñu xam te xàmmee kon mukallaf mi war naa wut ab docteur bu ko fajal xeeti jàngoro yooyu jàngoro yi koy tee ma nekk boroomam te loolu mooy dem ci sëriñ boo xam ne géeju na ci xam-xamu zahir ak baatin mbaa nga ne ci gàttal géeju na ci xam-xamu shariha ak xaqiqa mu daal di koy jox boppam fu mu ko awale mu aw fa bañ a jiyoog moom ci genn wet ndax yàlla tàggale ko xeeti caay-caay yooyu nga xam ne moo nekk ci moom ak tàqale ko seytaane mi nga xam ne fu mu toll mi ngi taxaw temm ci dox digganteem ak boroomam xaala wax na a cheikhu sëriñ ba ahmadu zaruq radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla anhu dabtu nafsi takk bakkan ba bi aslin ci cosaan yur jaamu loolu def na dellu ilayhi jëm ci moom fil xilmi ci xam-xam wal xamali ak jëfe laazimun aj war la liman xit tashaxu bi ngir fekk ak tasaaroo wa tashxii bi akuk tasaare fa lasima te war al iqtidaau roy ga bi cheikhin ci ab sëriñ taxaqaqa boobu dëggu na ittibaahuhoo toppam nga li sunnati ñeel sunna wa tamakkunuhu akuk jekkoom minal maarifati ca xam nga intaha Zaruq sëñ bi da koy tudd lu bare bare ci ay téeréem mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci gàddaay gi atum 846 génn àdduna 899 ku yéemu la woon mu ne Zaruq moomu nee na nit ku ne daal war naa yeewu boppam ci yeewukaay boo xam ne ci lay tënk boppam ci wàllu xam ak jëfe mooy nit ku ne war naa am wéerukaay boo xam ne ci lay wéeru ci wàllu xam ak jëfe ndax li ñuy wax ne ku wéeruwul yomba bu max kon ne jëmm ju ne war naa wut sëriñ bu wéeru boo xam ne moo koy tee jànnaxe mooy tax mën a takku ci xam-xam ak jëfe bañ a yàqal boppam keneen ba leneen man koo bañ a yàqal te muy wéeru nag ba tee koo jànnaxe tee koo afale tee koo yàqoo ko yàqale mooy sëriñ boo xam ne topp na sunna bu wér a wér du ko jàdd ci genn wet am xamuk shariha ak xaqiqa bu wér a wér ku boole shariha ak xaqiqa ci xam ak jëfe ak mas foo ko fekk ak toppam sunna de su ko nattable ku mel noonu nag nee na kuy wut wéerukaay muy kuy wuti ab sëriñ na nga wut ku mel noonu loolu nag Zaruq nee na mënta ñàkk wa qaala acheikhu abul abbas ahmadu attijaaniyu radiallahu anhu i'lam xamal ne an allah naka yàlla subhanahu wa taala jaala def na fii saabiqi ilmihi ci aji jiitu xamam wa nufuudi machiatihi ak wéyub coobareem
ne ànnal madada naka tëbb ga alwaasila bay aji àgg ilaa xalqihi jëm ci mbindeefam yi min faydi rahmatihi bàyyi ko ci baawaanuk yërmandeem yajri dana daw fi kulli asrin ci jëpp jamono maxal xaasati ànd ak kuréel bu ràññiku ba alxuliyaa bu gën a kawe min xalqihi ci ay mbindeefam minan nabiyiina ci yonante yi wa siddiqiina ak dëggalaa kon ya faman fasiha ku buur ku wéeru ila ahli xasrihi jëm ci ñooñ jamonoom al ahyaa yi ña di way dund min fawil xaasati ci waroom jagle ga alxuliyaa gën a kawe wa sahibahum te mu àndoog ñoom waqtadaa te mu roy bihim ci ñoom wasta madda te mu tëbb minhum ci ñoom faasa mu tuufu bi naydil madadi ci am tëbb ga alfaidi day aji bëbb la ngay aji baawaan minallahi bàyyi ko ci yàlla tabaraka wa taala wa man arada ku dëddu xan ahli asrihi walis ñoon jamonoom musdaxniyan mbir mu mi aju doylu bi kalaami man ci waxi ka nga xam ne taqaddamahoo jiitu na ko minal amwaati ci way faatu ya tubixa kon kasteef kon tàmpeef alayhi ci moom birta baxil xirmaani ci kaaseb xañ al xirmaan xañ ko yërmaani xañ ko lam doon wut wakaanata nekk misluhoo am kemam kaman ni ki koo xam ne arada dëddu na an nabii zamaanihi walis yonanteb jamonoom ba wa tashrihihi akub yoonalam musdaxniyan mbir mu muy aju doyloo bi sharaihi nabiyiina ci yooni yonante allazina ña nga xam ne xalaw wéyoon nañu xablahoo ci ak jëkkam intaha kalaamu ci Ahmed Tidiane yàlla ko yàlla dolli gërëm nee na moo waxoon ne maa ngi lay dénk te li may dénk jàpp ko bu baax mooy yàlla day lu ko soob lay def li nga xam ne nag moo ko soob te mu def ko nee na mooy tëbb gi muy tëbb ak mbaaxam ak yërmandeem ay jaamam ci jamono june da koy jaarale ci ñamu sàkk ñu di ay nit ñu ràññiku moo xam ay yonente lañu moo xam ay siddiqoon lañu moo xam ay wali yu lañu lu yàllay wàcc ci xeeti mbaax ak ngëneel ak texe da koy jaarale ci jaamam ña mel nii kon ne jamono ja ngay dunde ña nga ca bokkal ñi gaa yu baax soo jàppee ci ñoom xam ne bunt lañ bu yàlla def muy buntu yërmande rek nga jaare ca da nga daal di am yërmande yàlla tëbb la mbaaxam ak ngëneelam ak texe faaw waaye nag ñu baax ña nga bokkal jenn jamono boo leen xeebee jàpp ne rek ñu jiitu woon rek ñooy ñu baax ku feeñ ci gannaaw bi amoo solo ne kon xañ nga sa bopp yërmande xañ nga sa bopp texe day mel na rek yàlla jële fi ab yonante andi yonante bu yees nga ne nag yonante bii mujj ñëw duma ko gëm duma ko topp yonante ba gëmoon rek topp ko duma ko wacc mel ni li yahoot nasaraan def yonante bi feeñ ñu gàntu nanguwuñ ko topp ne bu dee yahoota dañuy topp ci diiney Muusa rek bu dee nasaraan ne dañuy topp rek ci diiney Isa bañu gëm Muhammad gis nga ni ko alquran waxee ñooñu ay yéefar lañu lislaam diine ji jenn jee da dale ci aadama ba ci Muhammad diine ji jenn jee waaye nag yàlla da ko doon soob mu yebal ay ndaw ñuy yeesal diine jooju ba agsi ci Muhammad nag
yem ci moom nga xam ne gannaawam beneen yonante du ñëwaat. mu ne nag ñu baax ñi nga xam ne moom la jullit bi bokkal dund ci kaw suuf ñu ràññ ko ci mbaax yàlla def leen ñuy buntu yërmandeem bu ne xeet na leen ba day jàpp ci njàngale yi ña jiitu woon tey ñu baax ak seen wérd bañ a jariñu rekk ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jenn jamono ku def loolu day xamal ne xañ na boppam yërmande mel na rek bu yàlla wàcce woon ab yonante mu ne man bii duma ko gëm yonante ba ko jiitu woon rek laay gëm. wa qaala ibnu Haashir yasxabu dana àndaaleeg cheikhan ab sëriñ xaarifal masaliki bi aji xam sóobukaay ya yaqihi dana ko fegal fii tariq yi ci aw yoonam almahalika xeeti alkande ya. ibnu Haashir wa delloo ca téeréem boobu ñu tudde al murshidul mu'in te ñu bari miin ko bu àggee ca tasawuf xaaj ba ci mujj nee na woon ku bëgg am texeeg ngërëmul yàlla di wut sëriñ boo xam ne wóor na ko ne xam na yoon wa mu teete ko ca ndax mu bañ a jàdd yoon wa bañ a alku waaye bu ko deful rek soo tuut jàdd yoon wa mbaa alkande dikkal ko. wa qaala wax na baaduhum lenn ci ñoom laa taslukanna bul soobu tariqan aw yoon lasta boo déet yow taarifuha nga di ko xam bilaa dalilin ci lu tegtal bilaa dalilin fa taxwi ba ngay alku mbaa ngay xawiku daanu fii mahaawiha ci ay xawiku kaayam mbaa ci ay daanu kaayam. mu ne yoon woo xam ne xamoo ko bul jekki-jekki rek aw ca te amdulaak ku ko xam fa nga jëm daal bu fekkee xamoo yoon wa nga seet ku ko xam mu teete la ca waaye boo jekkee-jekki rek di tañaxu yooyu da ngay dox ba alku rek te doo ko yëg. wa innama awjaba naka waral na al ulama way xam ña alayhim yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul yàlla tabaraka wa taala ittibaaxa cheikh yi topp sëriñ ba min jihati nazari ci wàlluk xool ci wàlluk seet wa daraboo te ñu sadd wala te ñu dóor li dalika ñel loolee masalan aw léeb wala misaal rek du zam aani ci aji marja allazi ja nga xam ne yaxtaaju dana aajowoo ilal maay jëm ci ndox wa in lam yatlubhu ndéem sàkkuwu ko xalaka mu alku fa talabuhu sàkkoom nga waajibun aji war la xalihi ci moom wa illaa bu dul loolu rek yekkul mu nekk qaatila nafsihi di aji rey boppam. wa mislu zalika kem loolee la al insaan nit ka ida alima bu xamee bi cheikhin ci ab sëriñ yoon ki du foofu dana ko xettali min ittibaa'i seytaane ci topp seytaane wa yurshiduhu tem koy jubal ila tariqin xaq jëm ci yoonu dëgg fa innahu naka moom yajibu dana war alayhi ci moom ittibaahuhu toppam nga. wattafaqoo dëppoo nañu aydan ba tey radiya yàlla doole gërëm allahu yàlla anhu walis ñoom ni annahu naka li mbir moo di laa yasilu du àgg ahadun kenn ila maarifatillahi jëm ci xam yàlla walaw xarafa ak doonte xamoon na xoloomal awwalina xam-xami way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña wa xamalite mu jëfe bihaa ca xam-xam yooyee bi duuni cheikhin jul ab sëriñ bi duuni cheikhin yahdi ba dana ko jubal ila sawa sabili jëm ci jubug yoon wa. mu ne borom xam-xam yi dañu ne ci seet rek maslaa moo tax ñu wax ne ab sëriñ mënta ñàkk de bu dee ci xool ci sariha ci zahir day mel ne mu nes naa bañ a wut sëriñ nii ñu koy waxee mu ne waaye dañoo seet rek ni mbir mi demee dëgg-dëgg ku mar lool mel ne bu naanul dee
war naa wuti am ndox su ko wóoree ne ndox am na fee te demul naanu ca bu deexee moo rey boppam. ñu ne itam ab julit bu bëgg a maneeg boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba mën ko caa teete te demu ca rek noonu la mel. day mel ni kon moo xañ boppam yërmande ak texe la ko dal rek moo ko teg boppam. te mu ne ñoom ñoo ñu xam dëgg-dëgg nee nañu kat nit bu xamoon mboolem xam-xam yi ñu njëkk xam mboolem xam-xam yi ñu mujj jëfe ko jëfe gu sell itam bu ko jaarewul ci ab sëriñ soo tuut du àgg. yàlla moo def sëriñ si ñuy bunti yërmandeem ñu wuutu yonante yi. moo tax ñu wax naa loo xam-xam ak loo farlu farlu wutal ab sëriñ boo xam ne daal da ngay jaayanteeg moom ndax mu ànd ak yow ca yoon wa ba nga àgg ak jàmm. waaye dem rek ak sa bopp daal ak loo xam-xam mel ne ne yombut. loolu nag mooy waxi ñi xam baatin amub cër ci yàlla ñi nga xam ne nag ñoom dañu topp rek ñu sari xarëdde dañu wax ne sëriñ bi mën naa ñàkk mënees naa doyloo rek alquran ak sunna ak lañ ca tibbe tamit lu wër nga xam ne ñoom booy tudd sax ab sëriñ baalu ko nuru ñu jàpp na yow dangaa yewut. mën nañu àgg sax ci di la limaale ci ñu nekkul ci lislaam. wa ida xalimta boo xamee ne annahu naka li mbir moo di la budda mënta ñàkk lil insaani ñel nit alxaaqili ka eji xellu min talabi cheikhin ci sàkku ab sëriñ wala budda te mënta ñàkk li dalika cheikhi ñeel boobee sëriñ min an yekkoone ci mu nekk mutabaxiran di aji géeju fil xilmi ci xam-xam al zahiri ba aji fés xaamilan tey aji jëfe bii ci moom naasihan tey aji laabiire xaarifan tey aji xam faalam xamal ne annahu naka moom ahazu moo gën a jafe min al kibriti al ahmar ci al kibrit dana firi matière bi ñu wax almet xam ci la ñu liggéey almet yi ngay taale dañ ko firee ba tey al yaqut wurus yaqut dañu ko wax ba tey al dahab wurus waaye biñ ne rek ahazu min al kibrit al ahmar matalun yudrabu lil mubalaghati fi nudrati shay'i buñ bëggee wax rek mbir mu jafe lool àgg ci jafe lool ba ca dayoo ba rek moom la ñu wax ne nangam moo gën a jafe al kibrit al ahmar. waxi na rek kon wa annahu ak naka la mbir moo di laa yujadu deful fekk fi hada zamani ci jile jamono man koo xam ne taxal laa takkaayoona bi hadihi al awsaafi ci jile